weer wi la ma jigéen weer ci àdduna weer wi laa nekk jigéen boo xam ne àdduna bi yépp xam ma weer wi laa am yërmande ci sama njaboot ngir lu ma dund su ma ci fàttalikoo de guddi gi nga xamee ne nii maa ngi war a bàyyi sama njaboot wan ko ginnaaw yàlla def nanguwul damay gën a yokk sama ngëm ci yàlla te damay gën a yokk sama ndëgërlu ci yàlla suñu borom yow yàlla weer bi nga xam ne duma ko mës a fàtte ba koroog may sàngoo suuf jigéen teg ma ci naqar bi nga xam ne duma ko fàtte ba illaa yawmi diini maa ngi lay dénk sama bopp li nga ma sàmmee woon ba lu bari moo mucc ci maag sama njaboot maa ngi lay dénkaat sama bopp nga sàmman ma weer bi nga xam ne sama njàqare ci sama weer bi du mois de mars weer bii dund naa ci tiitaange ak tumuranke weer bi nga xam ne jigéen a tax fukki nit ak ñeent ñu génn ci àdduna ci ay fen weer bi nga xam ne man Ndeye Khady Ndiaye toog naa ci fukki fan ak juróom genn guddi mënuma nelaw su ma tëddee duma nelaw weer bi nga xam ne am ndoon naa seeg njàqare ak tiitaange ku ne xam ne jur prématuré dafa metti nga ëmb prématuré jur ko mu juddu ñu teg ko fitna tegaale la fitna guddi ba guddi jeex duma laa nelaw sama doom ci sama dënn bi la loon tegu ba set ma boole ko njàqare bu rëy di xalaat naan dinaa dugg kaso wala duma dugg kaso weer bii duma ko mës a fàtte ba illaa yawmi diini weer bi nga xam ne su ma tëddaan ba dégg guddi ma jóg jël sama téléphone nga naa ci xool ba xam lu xew gis internet bi fépp sama tur ñu ne bu wuyu jee du ñëwaat weer bi nga xam ne su ma liiree lool xool sama bopp xool sama doom ma ne kii est-ce que su ma demee wan ko ginnaaw su ma ñëwee dinaa fi fekkaat far yàlla suñ borom bi nanguwul weer bi nga xam ne si lañ ma génnee sama kër digg bëccëg sama contrat jeexul ñu génnee ma sama kër weer bi nga xam ne si lañ yàq sama liggéey bi nga xam ne moom laa doon suturloo ak sama njaboot weer bi nga xam ne si laa gis tumaranke bu rëy ci sama dund jigéen moo ma ko teg jigéen googu de ku ma xam la ku xam sama gëm yàlla la ku xam sama nangoo liggéey la mais nag dénk naa ko yàlla suñ borom